Assalamualaikum, assalamualaikum. Ini Nandria Nizar. Kita nyanyi kena apa nih? Kita kena part asy video ini. Dikena like, dah ter like. Kita nyanyi kan lanjut yang ini baik film bah bah. Batal misalnya, kita nyanyi kena beri mencekat menjadi apa benda sendiri. Tidak. Kita nyanyi kena video ini part asy video ini kena video like. Dah ter like. Kita nyanyi kan yang ini baik film bah. Batal misalnya, kita nyanyi kena beri mencekat menjadi apa benda sendiri. Tidak. Kita nyanyi kena video ini dan namanya yang sering yang kami terini momo di Mariama kisahnya yang kami terini momo di Pedi atau yang kami terini momo di Abibatu SB Abibatu Fandex Airport dan lo patah kami tayyip dapat jakoso bobe kami berek dapat kami ayo problem patah kami berek dapat kami dosa yang kami terini waktu jali vikal Dubai kami berek dosa yang kami terini waktu jali kawat difisil lah kami jika kawat difficult di permalam arazok wala permalam reglepo waktu jala ndax tek nga xamanteni ni momodi ben neena ko baax am problème na def tout inshallah bi ko régler problème ba régler papier yépp inshallah en plus na def tout inshallah bi ba taxna inshallah dina régler papier na def da en tout cas dal moment wa ba taxna xam rek mu def ko ba baax am problème ak jot ndax xawu gif da tax xam rek moko jaxalon en plus am na ci xaliss bu bari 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 bi ci nek am tane xalis bari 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 bi ci nek wax deug yalla motax hospital mo ngi ki dal wa mo dal mi mi bay xel esp wax deug yalla lim wara def wax deug yalla mo lol ndax te xalis bo xamanteni wax deug yalla xam nga rek ay doomu kaldi ñoko mom billahi mo lol te ki nga xamanteni mo di abibatu motax esda mo ko xawa jaxal dal mo xawa jaxal lol lol te do ci xawul ñu rek de motax nak ki nga xamanteni ni mo modi beje mo arranger mo ne dina ko arrange inshallah ne se def lepp lu mën bu soob yalla ci katam yalla wa ne def lepp lu mën bu soob yalla patana ko lepp arrange wu ko nepp nekat en normal inshallah rabbi mo lolu es bi nek motax xam nga rek xaw déplacé ba be ci commencé di ko toy ni manako le motax fa ñepp xaw mel ko nga nek di triste ni xam nga rek mo lolu mel ko jaxlé mo lolu dal wax te yalla mo lolu day ni wat dal ti yewi te be ci ko bëgg trop trop sa billahi bëgg na ko lolu barki ala motax lepp lu bëgg daal ak lepp lu ak bëtt soxla rek xam rek bay tokay defal billahi en plus des té taxaw ci mom billahi taxway mi taxaw mi taxway bu rafet wax di yalla té lepp lu bëgg rek bay di ma koy jappalé té en plus mel mi koy topato wax di yalla lepp lu bëgg daal bay di ba muy ci ni ci nek wax di yalla té bay di mom ñu ñaan ñepp la yéme xana kay ki nga xamanté mo nar ta xaw fiir rek félang dog mako sonal billahi félang dog mako japp me xam nga rek bay di mom di yalla ko ñaan ñu ñaan ñepal yemele mu wax di yalla tam tous ñu ñaan ñepp la bëgg wax di yalla mo lool mi ngi non dal ben war te yema trap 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 billahi mo lool kon nak te nak fa la yema yi inshallah xam na ko do benen di la ñaan nga gëna abonné di gëna partager video yi tamit di gëna like ndax te like di tax ñu xam na ñeen yeeng di fay xel bu baax batar inshallah di len def lepp yi bu soobu yalla ci fatmi yalla wa ben série dina taw wala ben actualité wala ben xéx yi nga xamanteni né may xol fi Sénégal inshallah ñu fi ba série inshallah dara dina ci ci soob yalla kon dina jaaj ñu fi xamna kon ba bénen ci lén épisode ak série ak actualité